الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم صل على ذي البهجة البديعة أي صاحب الدرجة الرفيعة صل على ذي البهجة البديعة أي صاحب الدرجة الرفيعة مع سلام دائم في الآل وسهبه في الحال والمآل سل وسلم على ذي التاج يا من به فتح ذات تاج أي صاحب المغفر والمعراج والآل وسهب سرور راج يا من على عرشك ذو استوائي على الرسول صاحب اللواء السلام عليكم داي سخنا داي بو جيتا دايره خدمه الخديم مو خادم باي نوي نوي نيب دي زيار نيب في بيسو شيخ مختار باي في تي جيجا واي فين بيت نيو نيو جيوري ني واندي واني نكو نينكو دان واجي باي ني دا ليپ لو خامني ني داي بندر غاني بريبارير نينكو ووتو ووتو بي ووتو وون نينكو جال با بار fim tolu ni ñonki waccayu wañu lepp lo xamne ni daal nit dina ko soxla pour xewal pour jëfëndiko waajal nañ ko ba paré ginaar yi lepp paré na ak reer yi inshallah taala ku fi ñew di nga lek di nga naan woon na ñepp ñoy sant yalla bu baax di ñaanu duk ci bismillahir rahmanir rahim genti alhamdulillah rabbil alamin di ñaanu serigne bi ak ay rakamata magal yepp fan wu gudd lool te and ak wër ñu yag ko fekk ay atti atti at ta at mu ñew daq mu ñew wess woon té barké sun maam bi cheikh makhtar wa sama mbokk talibé mo ma ngi soñu ñëpp surtout jigéen ñu takku waat and liggéeyal cheikh makhtar ndax liggéey cheikh makhtar ndariñ dongu la ndax ko xamni dafa liggéey cheikh makhtar serigne touba ba mu may ko li mu ko may ba may ko ay mboyu aljana lool defa na yombut té bu mu ñëwé serigne touba dañu ko ku fi ñëw dama raxasanda bam set mo sok la duël waye makhtar mbay da nga set wécc koku liggéeyal ko defa na yombut ñu fo ñu takku waat and gëna bolo bolé xoli tapé xol mu doon ben ñu mëna liggéey cheikh makhtar mbay ginaaw bañ leen ñëw ziar leen di ñaanal cheikh abdullahi mbay khalifa seigne abdou mbay kéré da xamanteni lu lepp mom la suñu borom yaagal ko sonal moko ay rakam ba fepp fo xamanteni bëgg nañ fa yobbu liggéey cheikh makhtar mbay kéré bi rek suñu borom dafa leen ci tawé seigne jor di ziar gaay yi nga xamanteni ñoy taxawé liggéey bi di jëlé ci ziar bi wa daaira bi jëwriñ ji seigne cheikh nak diko ñaanal suñu borom dafa ko jamu waaw di ziar ñepp di ñaanal seigne bi yalla yaagal ko fi wa mu mel ni ñëwé wa daari xidmatu khadim du kéré wa ñu ñëw suñu taxaway ci bis bi moy ñu ñëw yor walu café gi wa cënd gi mel na ni bima juroomel ben ñukay def manam té chaque année la taxaway bi ci amone dañ koy gëna yok wa mu mel ni bu cënd gi juro ñun dinañ dajé suñu adiyé duggal ko ci lo xamanteni walu bis bi lepp pour tar ak bis bi lay doon suñu fukki ak juroomi am dañ ko dajalé def ko jëndé ko café sugar ak leen ñu ci mëna tégg mew ak ataya yep ko lepp bu taral bes bi rek manam liggey bi mom bepp taral bi rek ken wone tok rek ñu lay sañ parce que mourid mom manam gaay yi wax na mourid jëfëndigal baye téré mais du lolu ba lay la digal da nga wara def ba lay la téré da nga wara baye lolu moy melo mourid dal te ñu xam na señ bi de ben taral bi wone tok ba señ bi na ko defal nangam rek ñu doga def bepp taral bi bu nek la xam nga li la war ci digal de señ bi ndax ku nek li la war ci digal de señ bi ku nek li war ci yow señ bang koy def ci yow kon ku nek dum war na nga li war seen bi nga koy def nga mourid bi diko doxal mo cadre yi nga xamanteni bay deg sa may morom talbi yep di len wax ni liggey seen bi ni fepp fu war ay rek ñu fu war yobbu dañ ci am taxaway bu baaxa baaxa baax parce que bu nit ñi de yor lu baax ñun liggel lay yor te mourid ya xana bu amé liggel mom da ko wara sam bu baaxa baax di ñaanal suñu xaaram bay suñu borom yagal ko fi lol ba lepp lo xamanteni bëgg na suñu lek manam mu ant dal ñi sant ñepp diko ñaanal bu du fa ne yor mo koy rakka ak magam yep جُجْلِي بلا عداوة ولا غرور صل وسلم يا إلهي على نبي الله سعد الله والآل وسب بلا تناهي يا من حماني عن المناهي يا من له الأمر كمثل الخلق صل على المختار سعد الخلق وسلما علي في الآل وفي صحابي في الحال ثم ما يفي يا باقي أني كان دون خممي قد سلام
أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله ربي اصلح لي صدري ويسر لي الأمر واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جرجف الشيخ أحمد بامبا خادم رسول مكو جليدي مكو طالبي سنين جسمي خمني مكو فيتي جيجواي كي بس بمك لغا خمني موي بسو سنت سنين محتار مباي كايري لغا خمني مو أنو نكسي أحمد بامبا دي كوليجي waye ci biir tantu gogou setam bu bax bi di serigne khadim mbay kayre mom serigne abdou mbay kayre diko amal fi ci geje way way di ci fatali ko bayam ak diko ci sante ni serigne cheikh abdou mbay kayre ah tabarakallah waral nak mu don 5e edition serigne bi nak and ko talibey ak mbokk yi ah fune ci rew mi nit ñi bayiko fa ñew and ak mom ci bis bu mag bi nga xamni ci lay sante mamam gis ngeen de ngeen xassida yi ci waxtu yi ñi wax ak yeen ñu ngi ci bisu xassayidi di yekkati xassida yi waye nak diko durus waye bole ko ak jang alquran karim xam ngeen ni bis bi alquran lu xey ak xassida waye serigne bi tamit wajal ay barnde nak ko ni sante ni barnde waye dina agne ba nopi nak dina gennat ci bass bi nak and ak talibe yi ndey sat ah nek ci khassade yi nak ak dundal bis bi ci ni nga xamni non la ko mamam beugé won non tamit noné la mamam nek won nga xamni moy liggéeyal serigne touba waye liggéeyal tamit cheikh abdou mbacke borom deur bi ñaan serigne modou habib mi nga xamni mo tok toga yu cheikh abdou borom deur bi yalla yagal ko wëral waye nak ñu ci fatali ko nak serigne khadim da ci fatali ko serigne cheikh abdou mbacke borom deur bi xam ngeen ni bu yagul lu wuy ju borom am khasside yeb serigne khadim dal ni ah dañ koy soti ah mu doon yobante bo xamne ak yobal bo xamne ci serigne cheikh abdou rahman lay doon ah dara du manke nak yeb le nañ len ko wan lu fi xew ci suba ba nan salatu khairu min an-nawm lepp des na len ko won genné ko a won ko adina xamni li ñu ñabatu señ Muxtar Mbaye kéré do na amul feej ci feej bi geji way kon nak ñaan yënd bu ci biir won lañ la xew inshallah يحضرون قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وتكبر الدعاء وجنة لذلك المريدين وجنة أنا لكن مريدين وجنة لسالك مريدين وجنة أنا لكن مريدين واجعله يا ربي مسكنين في أرضنا لك ولمعيزني وانتم مداريا عن الفجار والبزخ والباطن في دوري وفي الوباء والبلايا كلها أقاوتي سلبا
الله وجل عظيم عظيم الآمنة وكن بيسيك في الأمر آمنة ولم لا خير من أجياتي أسيت وفهان لا فائد خدني يعني سيطاني يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الإيمان بالخضر نفسي وديني سنأني والملاحات ومسكني لك ودي النبات وهكذا دنيايا ما أخرى يا ففيما أني سفر رزايا وزر أزاب النبي عن جملة من بيطا لخو من أبناء الزمان وجملة الإخوان من أخاربه في الدين أو في الدين والأجانبي فليكن خصما ودقبا يا سمعان تولني ولا تكلن للأخاد وارحم جميع المسلمين أبدا وسلم سرمانا على محمد وسيلة لك ولي حسن القتام إنك والأسر فيه صلاتك لسخابات عن آلي ومن جابا Saya duka cium semen, dah sudah gembira.
yahum bi ihsanin ila yawmiddin mbokki julidi mbokki talube yi mbokki geejaway fiidmi mbollem jaboto khadimur rasul gi fi bokko dajje nok len di jox nuyo bu tedd nuyo bu sel di len yene yiw di len balu haq di len bal di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngi sante yalla sunu borom bu bax ngi julli ci yalantu bi alayhi salatu wa salam di santati cheikhul khadim diko dolle jebal sunu bop aduna ak alakhirah diko gem diko yaakar diko wolu di ñaan mu bolenu ci bopam nu ngi ñaanal buntu yoon wi mam cheikh ibrahima fall yalla ko serigne bi dolle fay di ñaanal borom guddigi cheikh makhtar mbay kere yalla nuko serigne bi dolle fayal nu ngi ziyara bu baax serigne mohammedul habib mi tok togayal serigne abdullah borom derbi di nuyu njabotam gi fi tew yeb di len jox waccu way bi len yalla jox ñom ñi ñu gëna jige serigne touba ci mbokk di ziyara ahlu mbacke gi fi tew yeb gis nañ fi wa keur serigne balla cioro wa keur mam tierno borom darul muati ak seen mbokk yeb waye di beral nuyo cheikh abdou mbay kayre di ñaan sunu borom doli ko fe yagal defal ko tawfiq di feddi sunu kolere ak mom muy kolere gu yag di nuyu rakam yu bax yi serigne khadim mbay kayre jeul jeuf yalla nang ko yag wote nu yag la fe fek si ñaanal sa rak serigne modou beral nuyo alhaji fadilu ndjay mom serigne madju ndjay diko jox nuyo wa keur cheikh babakar ndjay jargan jep diko ziyara diko jox waccu wayam di nuyu kilifa yi fi tew yep ta rañew ñu sen tour ko le ñu ngi lay nuyu dila ziyara ziyara daire yi ziyara mbokk talibe yi ziyara borom xam xam yi nuyu jang kat yep mu melni serigne bi daf ma waxon bu mu ñewé ci mawdou bi ñu wara waxtane lanu laal ci lu jëm ci ak mbokko rafetal ko waye tam nan ko waxal ci sunu yaakar ñun ñepp serigne touba dina ci dolli tam lu jëm ci cheikh makhtar mbay kere ndax bimay ubbi waxtan wi jangna aya bu nek ci suratul ahzab yalla di wax gayam yi amna ci ñu deggal ño xamni lañu digé won ak mom biñu wacce ci suuf matal nañ ko sekk dox jëm ci loolu jéxal ci seen dundu muy nitu yalla yoy nga xamni seen dundu gep seen borom lañ ko jox ci top ci jaamu ci jubal ba seen leer fess del aduna bi sunu yaakar cheikh ahmed bamba di len joy ci qasida huqal buka'u ala sadatin amwatin tabkil aradi alayhim kas samawat muy wax seeni melo di wax seeni jikko di wax seeni taxawayu guddi di wax seen tabe di wax seen deddu aduna wan lepp ginaaw luy jeex deugmal lidul jeex di yalla jëm yu tedd yoy nak cheikh matar mbay kere ci la bokkon mag ñi yaro ci kiparu serigne touba gep nangul koko ci selam ragal yalla am ak nadom cheikhul khadim mi ñepp yaakar tam sérel ko sel gogou ak mbax gogou mu bokku tam ci mag ñi jëk jaayante ak serigne touba aw yoon bu démé batay ñu ci lim ay millions de talibé ña nek ci ñeen fuk ñu jëk ña ñoña kenn rawulén ta cheikh matar mbay kéré ci ñoña la bok ndax bu nu xolé ñeebalam dina tollu ci atu 1884 kon bu ngeen sétlo serigne bi dafa taxawal yoon wi ba ca dewen sa mu bok ci ni yalla gindi wan len li serigne touba yaw ndax serigne touba moni bana li kulli man lahu wilaya kauni li khaliqil baraya aya leer na ci kep ko am wilaya ni man bay ki man sunu borom bi feñ
kon kiman gogu kep ku yalla nam ci yow texe ci jamono am ak lo meuna lambol di nga nangul serigne touba mo xam nga yellu ko def ko wala nga biral ko def ko cheikh matar mbay kere nak ci ñiko biral la bok bi mi ñew and nak ñaari mbokki talibé kenn ki cheikh ali mabo kasse le tuddu ka ca dess cheikh yousouf ambaw mu jaayante ak serigne touba ci mbacke kadior jox ko bopam bi mu jaayante tam serigne bi liggey loko kon ni mi liggey lo mak ñep jox ko seen meñ yebal ko ci mu dem goraliko ab selen ngir top tol koko mu ñakal serigne touba liggeyel ko fukki fan ak juroomit la liggeyel serigne touba serigne bi wacce ko geureum ko 15 jours bokko na ci ñi nga xamni temps record serigne touba geureum ko biko serigne bi liggeyelo tam cheikhul khadim moni serigne makhtar mbay kere mi de kujul man serigne touba amo maqamam liggeyel la ci souf lu mata xam la kudul man serigne touba maqama cheikh matar mbay kere neppuna la te amo martaba mu liggeyel la dal koy sante mu liggeyel ko mu geureum ko ci fukki fan ak juroom mu bok ci mag ni jaayante ak serigne touba di borom xam xam bu don jeufandiko xam xamam ta cheikhul khadim neena inma ijlalu alimin amil ijlalu rabbil arsi fi ma qad nuqil kep ko magal borom xam xam bu jeufandiko xam xamam mel nga ni magal nga yalla sa borom mi mom aras mom nekkon na borom xam xam bu dan jeufandiko xam xamam ginnaw bi mu jango jange ba geeju xam ngeen ni soxna xujja job moy wejuram ak serigne ibrahima mbay serigne ibrahima mbay bokkon na ci kangam yi ñu gëna bayyi xel ci senegal ci xam xam dalal ko jangal ko jaarale ko nak ci ay bëreep yu bari fo melni serigne ibrahima geey jang na ci fo melni mam as kamara ciandar mi ñepp xamoon ta cheikhul khadim jele fa yenn secret yo xamni moko warona donu ci wirdu qadir bi mi dem mu and ak mam tierno ko dem ci tere bi serigne musa ka bind dang ko fa fek cheikh as kamara bokkon ci walu yu gëna reey ci tariqatul qadiriyya jangal na serigne makhtar mbay kere ba geureum ko ginnaw bi mu laxas bëgg jall ba gannar ngir doli ji wat xam xamam wax nañ ni ci dem gogu muy dem ba tollu ci dex gi la am lu melni ilham dal di koy wo mu deg ba ndeke serigne touba koy wo ngir mu jeblu ci kon mom ku serigne touba wo la pour mu ñew yalla defal ko tawfiqit bim ko waxe mam as kamara mu ni ko cërem nga demal nga wuy ji mu jaayante ak serigne touba liggeyel ko li wone ni cëru serigne touba bu mag la di serigne bi deme ci liggeyam bi gëna reey wax ni kharajtu yawma sabti samina asar li khidmati al mukhtar fi sahri safar genn na ci fukki fan ak juroom ñet ci wéru safar deppo bisu gaaw dem ci geej gi ngir liggeel yanante bi alayhi salatu wassalam liggey bobu serigne touba ngi ñibisi 11 novembre 1902 bimu ñibise dakar ca baraxlu joge fi dem ndar yoni mam cheikh isa genn borom jennek lagan mu wol ko rakam mam tierno borom darul muqti ci nisf saban ñu gisee mom la daru di magal serigne bi joge fi ginnaw lolu dem umme ji koor luga serigne bi joge fa jall fu ñi wax bari jamm si sa ca ñenti fan ya juroomi fan mu dem keur serigne sirelo ca sanno si di len nafal dañu korité cheikhul khadim jall ñaxal keur serigne ahmadou mukhtar sil joge fa jall mbacke kadior ziaré bayam serigne ibrahima mbacke mbacke kadior doora dem 21 janvier 1903 mu daldi jall ci daru salam galé gi rakam mam cheikh anta borom deureum ak ngeureum bi mi dem fasu serigne mbacke mané la war serigne bi def dafa juroom ñetti fan bis bu jot fukki geleem ak juroom fukki nak ak juroom fukki xar ak juroom fukki beye juroom la borom daru salam di dalel ba ag ni serigne touba ñibiseen gi ndam la ni ci nit ñi bege ni la ci malay sax wara bege tay ko yaakar serigne touba na teud ñu lewal ko jox ko tan yi ak seen bop ci ñewu serigne touba gi ko ñuy wax mam as kamara bokku tek ma ca ndar talibé la won ci serigne cheikh afsa mu joxon ko mam mor jaara borom sam mo teud ngir ñu lewatal ko waye serigne touba ni gorel la bam fa joggé darul manan la jald
dem ca mam cyanno rakam jum geureum mu ganale ko ginnaw lolu mu sante mag ni pour ñu wuti ji ay lal yu ñu meubler ci bir keuruk darul mannan gi bi mu sante serigne ahmadou ndumbe mbacke xaban ngir mu tabaxat ko ba sawara du ci man dara bi serigne bi joge ci lolu nak lal yi mam cheikh ibrahima fall ak mam cheikh anta don topoto dañ ko jënde ndar biñ koy indi ba tollu gogo dajé debba ngari appel la mu lambutu ko dal leen di kalamé ci mbaxaan ñu tuumal serigne touba ci day wut ay ngannaay ngir def jihad ndax méré touba biko génné won ñu attaqué ko tribunal serigne touba juggé waat ci 1903 dem gannar gannar gogu bi fi serigne bi juggé jollof lañ ko yobbu mu juggé jollof ñew ndiarim ramu masiri ila ndurbel la da lassasin law ayno sirra ma fi sayri maramu lolu deppo am lassasin 1330 ci gaday gi bi 1912 serigne touba bi mu joge ci tukki bu reuy bi mindeef yep dajé cheikh yi ngay deg ci yoonu mourid yep dajé ku nek yaakar serigne touba ci julli korité gu ndeuk gi ngir mu jité ñep bi mu genné ndiarim la koy xaar ci ay talibé ken xamut numu tollu bimu genné serigne touba moni ana cheikh matar mbay kéré muni mangi ni muni ko doxal nga jité jab ni lolou ndigalu serigne touba la mo jité julli korité gi serigne touba ndiek amalé ci ndiarim bimu koy jité serigne bambang ki sappé bimu jité ba seurmal serigne touba wolu serigne malik ndjay mi nékkone yéne kat bi gëna reuy ci yoonu mourid ni ko yéne talibé yépp ñu dégg ci sama kaddu man serigne touba ni cheikh matar mbay kéré mi jité julli ji képp ko xamni tay sa bëtt tégué na ci mom sa yaram ara man na safara matar mbay bismillah ibrahim yalla sopp na ko jerejeuf cheikhul khadim mi ñepp yaakar texé ci mom lu ma taxam talibé yépp ñun ñepp serigne touba rek la yaakar ci texé ëlëk lépp ci mom lañ koy wuté serigne touba mi ñepp yu texé ci mom dañu cheikh matar mbay kéré mé malik ndjay yénal ñepp yi dégg ni ku sa bëtt tégué ci jëmmam sa yaram ara man na safara lolu waxi serigne touba lek cheikh matar mbay kéré nga xamni dañu mujj tek ay torje ay bang yu kawé tagalé ko serigne matar mbay kéré yi ci kaw ñepp diko tek bëtt ngir ëlëk ñepp bëgg dem aljanna lolu serigne touba wax na ko ci seen mam kon yeen war ngeena woté ma bëgg tam ci setu cheikh babakar ndjay ciargan be tok ndax serigne touba ko bolé won ak cheikh matar mbay kéré mamam mo di len waxo di len na ngeen jël penku touba bi dem dekké ji fa pousser yi ñew ci sama kër ak pënd bi ngeen dox sama digg ak mom manit ma dox seen digënté ak sawara ku len yaakar motax ñom ñaar ñu sanc kele sanc mayel kele sanc kéré kon li du hasard seen dajé bi rafet na ta neex na serigne touba bolef serigne touba la waye serigne bi wax ma ci kolere lu am solo lu mata bayyi xel ak fogu ko mbokk serigne touba dani mbokk nit amul lu ko gëna reey ndax neena nit man nga mak say mbokk man nga mak say mbokk man nga ëppulé say mbokk waye nak mëno genn say mbokk kon man nga leena gën la wax waye mëno leena genn say mbokk man nga leena gën fuf waye mëno leena genn muni seeni mbokk man ngeen leena ëppulé waye mënu leen leena ëpp man ngeena ëppulé seeni mbokk waye mënu leena ëpp seeni mbokk muni seeni mbokk man ngeen leena raw waye bu ngeen leen xaarul seen doxine ñaaw dafa am nitu yalla bu ñi wax abdullahi kharashani ku yéme la woon mu ngi dekkoon yemen mu am jigeenam bu mbokal nday ak bay
xey rek hal duggu ko ak bëgg yalla mu gaddaaye yenen wan ginnaw jigeenam bobu dik fete makka ne ci makka di julle di wor di nafila di jang alquran di saraxe guddé becc ñu dem ba dik bepp di waxtane mandom njubam xam xamam ragal yalla ay nafilam ñu bay waxtane rek mom abdullah qarasani mu nekkon ku wor ku ko mësa denk xaaliss so ñëwaaté mo jox la lañ ko denkon do manké waxtu wiñ ko ko joxon da koy bind ci keuyit bis biñ ko ko jox da koy bind ci keuyit bo ñëwaaté mo dello la ba ñëpp di waxtane mandom ak ragal yalla am ben way bu ñëw ci abdullah qarasani denk ko alal judul jeex alal ju bari niko teyel mako fiek ñetti fan dina ko jël ci bim koy nuyu takusana jot abdullah qarasani niko xaaral ma juk bind ko ci sama agenda be nga xamni kuma ma sa denk ci la koy noté ngir ëlëk wérante du am ak waxtu yi mako jox waji jox ko xaaliss bi ni wërëñ niko ñetti fan la koy soxla dem abdullah qarasani ni suma juggé touti noppalu ci lal bi buma juggé dina bind turam ak dëkk bi bu dëkk ak waxtu yi mako djébal ngir fi ak ñetti fan bu ñëwé ma dello ko xaalissam teud ci lal bi touti ni gam gam yalla jël ruwam mu faatu ci sas problème amna ndax bindu jottu bindu kiko denk turam ci carnet bi ñetti fan am waji tukki woon deg mi nan abdullah qarasani fatuna ta xaaliss da graw mu tit ni a den ko nako alal judul jeex de man de kon bu yebo ma jeexal sama tukki ga wër ko diema xol dom jabu fa nekké mu jox ma sama xaaliss bala mo nax say mu dik ñew ci abdullah qarasani fekk dom ji wutuko mu ni ko sa bay dama ko denkon xaaliss bu bari bu tollu ci nangam mu ni ko sama bay du won ko saggan ku ko mësa denk xaaliss da la ko bind ci carnet bu xonko be def sa tour ak waxtu yu ko denk ngir lepp bañ ci am no tuddu mu wax ko touram taw abdullah qarasani ubbi carnet bi wër wër fekk ci touru waji ta wax na deug ndax jotta bind touram problème am mu ni ko gor gu bax man nga juk nit bi sama bay sagganul ku ko mësa denk day bind sa tour ta xol na sa tour ba tay nekku ci kon denko ko mu ni wallahi denk nako dal di genn dem ci ko am xam xam laj ko lumay def mu ni ko liñ ko denkon man na la jox pexé da nga jot ci mu ni ko numa koy joté mu ni ko nitu yalla deug bu texé wara dem aljanna so bayé ba 3 heures du matin nga dem makka fiñi wax biru zamzam bo fa taxawé boba jamono defaguñ ko ay tabax pind lay doon melni tel ngay seen ci bir bo fa taxawé wo turu ko yaakar aljanna ci mom dina la wuyu 3 heures du matin bu la wuyo nga laj ko fo defon xaliss bi ye la ko wax mu bayyi ba 3 heures du matin mu dem ci pindu telu biru zamzam bi taxaw ni abdullah qarasani fo def sama xaliss ken wuyu ko mu wote ñett yoon wuyu wuñu ko mu xey suba delu ci borom xam biko digalon lool mu ni ko kon texewul bu texewon dina la wuyu bayil ba suba waxtu wowo tembe nga dem ci montagne buñuy wax barxum ci yemen kep ko dem sawara boko wowe fa la lay wuyo mu dem fa ci guddii ni abdullah qarasani mu ni ko mangi ni labayka mangi ci khur wo xamni sawara la ma jeme mu ni ko bul ma jaaxal yow mu meuna julli ni ta mana wor dan dimbali waté di saraxé di jang alquran djub mandu muso wara nit deureum lula yobbu sawara mu ni ko man dal yalla len lama méré sama jëf ju bax jëpp xolatuko dama am jigen bima bokal nday ak bay mu dekkone yemen ma bako fa ñew makka dir bi ma tok ta jokuma mbokk gogu lama yalla méré xolatul sama jëf yépp sanni ma fi légui nak yow xaaliss bi ma denkon mu ngi ma tek ci souf ngegenay bu fet ci sama soufa law nañ ko laaj sama dom mu jox lako nga ne ko ya ko mom jox na ko tektal te mu jël ci sama xaaliss mom sama dom jënd ci ay yéré dem ba yemen set sama jigen bobu di bajjanam mu ñaanal ma jéggel ci mom niko mo téré yalla duggal ma aljam ndax dag mbok mu dem def lolu wax ak dom gi
gis na sa bay gisone ko ci mugal li tax yalla diko mugal da dagon sa badjan ba ca yemen neena nga sak as leuf ci khalisam jënd ci ay yéré teranga yobul ko sa badjan niko nako djegal ndax mu am aljana khalis bi mako denko neena ci ben ngegenay bu verte ci soufam lako def mu ngi soufalal bi mu genné ko jox ko sak as leuf ci khalisam dem ca jigeenu bayam niko sama bay lañu gis ci ay nelaw mu soxla nga tinuko djegal ko muniko djegal nako musuma amel ben ak da na ma dimbali da ma yobante khalis muni waye neena yalla nko mere gej gi la gis gej la sersi muni bu ngeen deme neko djegal nako bam ko waxe lolou waji tuddu ba 3 heures du matin mu dem biiru zamzam bu makka taxaw ci pindu ten bi neko ya abdullahi qarashani muniko labbayka wa sa'dayka allan ana kuntu fil janna kon ci lolou ko tabal al janna nanu xol bu bax mbokk diko jox serigne touba minu yaakar kuko gëna fonku mbokk amul amul ci aduna xol leen serigne ibrahima mbacke kadior bayam bu ndaw la dok mamour antassali ño bokk ben bay serigne touba non nako yalla moma digël ci yaw nga may jox la bire dima conseil yalla neena nay bisok yaw ci mbir mu ne ta loma conseil nako doylo def ko lolu lu reey la ma dolil la ci leneen bi serigne mbacke kadior ñewé ci serigne touba touba fi mu nek tay boba jamono serigne touba ñenti neeg la am ci keuruk touba gi ñenti neeg boba serigne bara ganegul aduna ñenti neeg la bi serigne mbacke kadior ñewé tay rak ko bayam serigne touba dañ ko bis niki tay sama ñenti neeg yépp haram na ma ndax bu fi sama bay ñewoon mamour antassali rusna bok ak mom nek ngir wormal ko ngir fonku kiliftef te wutelew malak mom te gisatumako yaay mom ta yow rek lay woyé bay kon ñenti neegi amatuma ci xalaat sey neeg la benn neeg bi def ko neeg boy noppalo benn neeg bi de ci fanan benn neeg bi recevoir ci say gan benn neeg bi de ci ñaan tamay ñaanal serigne mandou mbé xaban genn neegam momit moy daré kamil fi mu nek jox ko serigne touba mu dekk fa lolu wané serigne touba fim tégon ay mbokam digëntém ak mamour diara borom sam sa bu ko mamour diara dan sersi serigne touba day wax dañ défar mbar ta tégal ma ci mamour diara wutal ko togor mbassangu romb jaan mu tok ci ta man ma xaar ko ndax kat dama warona di fekk jiko su ñëwé na tok ci kaw mamour diara bu ñëwé gantal niko ahmadou mu niko mbacké mu niko duma yafus mbeurum yalla la waye yow coobaresu lu borom nga yow amo morom mala mak ño bok mamour antassale ak mamour mam jaara busu waye deug deug li ci yow coobaresu lu borom la nangul nañ la duma yafus waye amo morom duma togo yow ci kaw serigne touba day mujjii wacci momi tok ci souf diko duma tok ci kaw ñu bok and tok ci souf ngir wormal magam kon nanuy wormalante ta fonku mbokk gi diko jox da lolou ku ñew ci tante bi di ngi ko gis gis ngeen fi wa keur mam tierno legui la gis señ koso mu señ cheikh fatilo mbacke mu señ cheikh fatil fall mu mam tierno muy lu rafet loloy l'islam señ touba dafa boole won mak ñepp ñuy ben ku ci gis sa morom mo lay geeral sa bop cheikh matar mbey kere mi ñu gina mam cheikh rafal ci wéru ko ta bobu sax la ru won fa jaar mam cheikh rafal yek ko wolou ko mu and ak ko ñax señ abdoulaye lo ba mu ñëwé wax nañu ni mam cheikh rafal rek moko mësa doklo ci bisu wéru ko ba mu ñëwé mam cheikh rafal da ko jox keulul la ak saw ni cheikh matar mbey kere bismillah mu ni ko da no wor mam cheikh rafal liko xam nañ ko xam nañ ni da nga wor waye yalla mo ni kula téral tedd kula bëggal yalla bëggal ko te bëgg na mbigu yalla sa cër la mala jox li muy sa teranga dal ko jox cheikh matar mbey kere cheikh matar mbey kere mu jini seigne ablaye lo ne mu xeyelu ta buñu demate fay bis bi ngir warmal wax imam cheikh ibra fall ci ko jëm joju da amone fu mu nekkon ki ñuy fateliku waye nak ki len defal lepp ndax tay buñ la jappalé cheikh matar mbey kere nga ni mom may yep moko yor buñ la jappalé seigne aline diouf lambay nga ni mom rek ka yor yoon bi buñ la jappalé cheikh babacar ndjay thiargane nga ni mo yor may yep buñu duggé ci thierno nga ni amut morom
buñu démé ci cheikh rafal nga ni jël na lepp suñu démé ci seigne mbembe seigne mbacke busso ko ci dem ki len def nonu koku upp na wutal morom ki len def non koku moy seigne touba bokki jël ni bokki talibé yi mo ngi len di nuyu dilit ak mbokum dilitam nuyu talibé ak mbokum talibé modi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di gina ci niyo di ak siar yi serigne touba cheikh mamadou mustafa ibn cheikh mamadou al bashir khalifatul aam li tariqatil muridiyya di ñaan sun borom yagal ko fi lol te wëral ko ba mbollem na li nga xamni sumbu nako ak yimu fasiyene sumbu yeb yal nako fi sun borom bayyi ta katnal ko te deer ko deeral ko bamu yeggale ko te ñun talibe ñu fekk ko ak mom no ngi siyaré ñep di len balwaq te di len balaq di ñaan sun borom tabaaraku ta'ala yal nañu yalla boole jéggal di len siyaré te di len dokkel bu baax ci at mu bes mi nga xamni mom lañu dugg di ñaan at mi ñu genn mbollem lo xamni yalla dimbali nañu bañu def ko ci aw yiw yal nañu ko sun borom nangul te fulal ñuko waye lepp lo xamni itam recc nañu ci ay njumte yal nañu ko sun borom jéggal te sutural ñuko at mi ñu dugg itam yal nay sababus pajuk aju aduna ak alakhirah ci ñun yalla defal ñu jamm ci rew mi nawet bi nga xamni ñepp jaxoon nañ xawatiit yalla ci suñu borom def barke ba xewali ni gañ ci rew mi yalla suñu borom ciowli ne ci rew meek werante geek ñak geek jambat geek lepp yalla nako fi suñu borom jeleek ta wotal ñu fi jamm ji sax dak ak ko am mo xamni ñepp mën nañ ci jarñu fa tabarakallah ñoo ngi nuyu bu baax kilifa yi nga xamni ñom lañu bokal jotaay bi ñepp di tambale nuyu bi ci wa kar serigne cheikh mbacke darul rahman mi nga xamni moy borom bis bi moy borom kër gi moy borom bis bi di ñaan sun borom yalna yalla yok ay leeram te tass ñu ci barkem di jël nuyo bi diko tek ci loxol serigne yedali mu tegal ñuko ci loxol kilifa am yu bax yoy mu dendal ak rakam yu bax yi mu dendal ak mbollem jabot bi ñep ak talibe yi di nuyu itam serigne abdullah mbay mi nga xamni itam mo tew ci jotaay bi tay khalifa serigne khadim ak serigne modou mi ak mbollem njabot yeb serigne abdullah ñu ngi lay nuyu bu baax di jëm jo xamni momit serigne touba rek ko ñor waye ak talibe rek moko ñor lol itam fa way juro wa tegon tankam waye mamam yu bax ya tegon fa sen tank fofi rek la tek tankam mbay yalla la fi sunu borom bayyi yawit ba nga yeggale sa yene li nekkon sa yene way jurwa ak sa mam yi fi jaaroon yeb yalla nga motali sen yene and ko ak sarak yi nga andal di nuyu bax serigne khadim ak serigne modou di sante bu bax ci baxé gi ñu sun borom baxé bañu fekké wat jotaay bi ndax yaakar na ni téewon nañ ci xeyna daaw ci waxtu wi dañu fekkul ci rew mi suma jumul mi ma fekk Italy motax ñu wuté won ko waye bisub serigne khadim mom yaakaar na ni fu ma mëna fekk ci rew mi suma doon ram di ñewit dana ko def lolit nak li tax ma wax ko moy ñom seen jikko rek doyna sekk ci
misal damay faral di wax ni ñom ñi ku ñuy sepp serigne yaakar na ni jërul ngay xaar ñu nan la defal ba bayil xolal seenu doxine rek yaakar na ni bo xolé ñom ni ñi doxé da nga doxé ak talibé guma sekk ta do aaje wo ñu nan la defal ni wala bayil ab serigne nak noni rek les koy doyé nekul ni da nga wara wax rek say talibé do nga xam la nga bëgg do ko jëf waye na nga bëgg say talibé melni noni nga wara mel ba ñoomit bu len gis xamni ñi kat am nañ kilifa gu baax waye bokku nañ itam ci yoon wo xamni lañ baaxo wala bok lañ leen di mandargalé moy ak talibé guma sekk té lolu ñoom ñi ci lañuy dox kon nak no ngi leen di sante bu baax di begit ci and gi ñu andat ak yeen bis bi ndax serigne modou legi bi mayo ci xeer gi ak ci bëgg serigne touba gi bi ñuy joko danaka ñaari baat yu mu wax ni ma serigne touba go ko la bëgg deg lool nak pass passam ci serigne bi ak bëggum ak serigne touba lool lay firndel te serigne touba bëgg ko rek moy li nga xamni moy jariñ bëgg serigne touba moy li nga xamni moy jariñe ndax boko bëgge moy tax nga man ko roy moy tax nga mëna jëfé ay ndigalam moy tax nga mëna bayyi ay térem té damay faral di wax ni serigne touba lén lo def ci mom rek garat la fi nek bëgg serigne touba garat la fexé ba amuk talibé di doxé ak talibé guma sëkk garat la waye jibulu doon ak talibé itam garat la ndax lén lu ci nek nit mën na ko def té du am ba ca dess waye bëgg gi mom day benen affaire mbolem ñi raw ci yoon wi bokku na ci lañu rawé moy bëgg Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamni kenn mënta tuddu yoonu mourid te tuddu ñuko yaakaar na ni ñeekul ci kër Serigne Touba waye bokku na ci cër yi mu am moy fuñ tuddé Serigne Touba tuddu ko ba tax ñukoy woyé Babil Mouridina la ko may moy mahabba bëgg gum bëgg Serigne Touba mo ko may bëgg ciofel go gi nak nit di am ci Serigne bi lam ko mëna jural ci ay daraja ak lam ko mëna jural ci ay maqama kenn mënu ko xam ndax firnde ji moy Seigne Ahmadou Diaw Paha da am ben xissa bo xamni dañ koy faral di netti wax ni da am bi Serigne Touba woluko ni ko Ahmadou Diaw mënu ko mbacké mënu ko dama bëgg déyalé ak sama borom ci xalwatu nangami fan lay doon waye diiru ma nek ci xalwatu bi dama bëgg nga tok fi ci kër gi képp ko xamni ñëw na di andi budé lu fi bayyi nako bayyi fi yow budé liñ ko wara joxit nang ko ko jox budé xam xam bu muy laaj nga tontu ko ko wax na ñu tok ay fan suñu jox wax nek ci kër gi boole di liggéey di balé lu ne mu di ko def benn bis ay nar bayyi ko gannar dal di ñëw di siyar ci señ bi biñu ñëwé niyonté ak Seigne Ahmadou Diaw Paha ba nopi nak niko sa serigne lañu soxla Cheikh Ahmadou Bamba Seigne Diaw Paha ni len ah mom day fimné mëno len ko gis ndax mom kat da né ci xalwatu waye waxon na ni ku fi ñëw budé loy andi nga jox mako budé loy laaj ñu jox lako budé loy laaj ci walu xam xamit ñu tontu la nari nak nonu Seigne Diaw Paha waxé ñom rawat na lim leen wax ni leen lu ngeen di laaj ci xam xam ma tontu leen tax nar bi tamit laaj ko yow yaay kan man anta Seigne Modou Diaw Paha dal di alu niko Ahmadou Diaw Jawul wa shaykhuhu sama wal ardu tahta jaw min fawkhuhu sama dal niko Ahmadou Diaw mi ngay laaj day jawula sama serigne bi nga bëgg siyaré asaman la mo tim ñepp ku dul ñoom nak yaangi ci souf nga ta souf mi ngi ci ron jawuji Ahmadou Diaw jawula sabab serigne asaman la waye yeen ñi nga xamni yeena ne ñi di laaj laaj yek ak bëgg ko gis na leen leer ni souf ngeen ta souf mo nek ci ron jawuji naari daldi alu nak dal nga xamni nak dajé nañu kilifa benn naar bi dal ni kon kay liñu andi won moy werd werd wo xamni mësuñu ko jox nit ku nul ci sunu maam rasulullah la joge direct dañu bëggona siyar Seigne Touba jox ko ko wa yow dañ la ko jox dal ni Seigne Ahmadou Diaw Paha ndax am nga werd Seigne Modou Diaw Paha ni len waaw
nari japp ni dañ nan werdu sangam la yor ba werdu sangam ba werdu sangam way seigne mudjo bakha dañ len amna werdu nari ni ko luy se werdu seigne mudjo bakha yekati khalimam ni len mahabbata abdul khadim werdi wahiya lada sil arshi khair werdi len beug gi ma beug seigne touba man ahmadou diop bakha moy sama werdu way yemu ci dañ len bu gene deme fasa borom beug seigne touba ngeen fay fek muy ngeen di werdu wa bu len demé ci sun borom bëgg serigne touba mo fay ngeen ji werdi wa hiya lada sil arshi khair werdi kon nga gis ni kon bëgg serigne touba daraja la benen bi ci top itam moy serigne mohammedou dem ci ndiarem wax na ni bi mu jéppulo ci serigne touba ba nim fi juggé wax na ni li déssone ci dundam mësatu la werdu ludul jërëjëfé serigne touba néra sa so yëkëté kurusam di werdu jërëjëfé serigne touba per bu dal le gor yalla yi nga xamni dañu dekk zikrullah wacc way wañi am ci seen borom señ mu dam neena wu ko raw lay am ndax jere jeuf señ touba ta mom ak mujjem ak gon na ci di woddu nan genn goora wara tak tubey ci kaw suuf muy señ touba ñepp ay jigen nañ kon señ touba rek mata bëgg señ touba rek mata doylo señ touba rek ma sa wolu murid yu bari nak bëgg nañ señ bi sopu nañ ko doylo nañ ko way dañ ko déssé wolu wolu serigne touba nak moy jël sa lepp jox serigne touba baye sa bop ak serigne touba man ñu nekk ni liñu rawé won moy lolu dañu joxul seen lepp ko serigne touba motax fuñu mësa nekk itam jaxla gu leen mësa dikkal buñu wowe serigne touba ñew fi sansa dañi da am ku ñu wax serigne mour kumba kan serigne bi da mësa tok ba yagg ndiarem wax nañ ni ginnaw timis la ndax bobu lendem na mo wax ñen ci mag ni leen dama leena bëgg yoni ñi ni ndula la wax ñi ni ngabu waye le werte wor moy amna ci ño xamni ñime wuñu wona dem waye señ mor kumba kan modi señ touba boma yonne ma dem señ mor kumba kan señ touba jox ko ndigal mu dem ba ndeme ci yonent ba bay depp mu guddi lol am lu ko dogal ci digg all bi melni lu koy jommal señ mor kumba kan taxaw diko xol lola dal di def ay manieram ba yeggal dal di taxaw señ mor kumba kan diko xol rek mu ne ko waw xana do jom mi señ mor kumba kan ne ko ndax jom mi ñaari yon amna mu ne ko dedet mu ne ko kon dootuma jom ndax ben yon les di jombi te man jombina ba nopi te ahmadou bamba ma ci ñari moma jommal ñoba gi ni ko no tuddu mu ne ko yow no tuddu mu ne ko man ñuuma la tuddu señ mor kumba kan ni ko man mor kumba kan talibou serigne touba la tuddu mu ne ko xana xamoni guddi da am borom señ mor kumba kan ni ko xana xamoni ñene daño am borom te ahmadou bamba me fa ñari moy sun borom waye leen wonu gi serigne touba taxna ma deg kaddu serigne touba gi ci allah bi mu nan ma mor kumba kan juumo de dañu na am borom te man ahmadou khadim may sen borom kon mag ni niñu wolé won Serigne Touba motax luñu mësa nek Serigne Touba fekk liñ kon mourid bu né war nga jéema taggat sa bop ci bëgg Serigne Touba wayé taggat sa bop ci wolu Serigne Touba taggat sa bop ci gëm Serigne Touba guma sëkk Cheikh Ibrahim Fall bokkon na ci wolu gi mu wolé won Serigne Touba ak bëgg gi ak gëm gi da na wax ni Serigne Touba lumu wax moy ñëk lumu ñëk wax rek moy am amna bi Serigne bi da jël ab kaas wax nañ ni ñu xélel ko ci mo barkelu ba nopi tey kaas bi mu xaw ko yim lol mu dal koy talal cheikh ibrahim dal ko ibrahim fall mu ne ko mbacke mu ne ko nagn ma xeymal defu gi lu mu wara jar cheikh ibrahim fall dal tey kaas ba nop dal ko seigne bamba li lay bang ko lalagul xamone na ndegli waye bang ko xasselal amatu ndeg ka bang ko lalagul xamone na ndeg gi waye bang ko xasselal amatu ndeg lol moy beug seigne touba moy gem gi lima wax ni lim geumone ni lu Serigne Touba waxit moy am bi Serigne Touba di dem ci geej gi xam ngeen ni bi ni bindu letter mam ci may ibrahim fati diko xamal ni ko njabot gi yewina len kenn ku ci nek Serigne Touba ni nagn ko yob barab sangam bam dess soxna fatima du mam way jur cheikh mohammed bashir dal ni mom ka damlum andal bo amé gan budé gor nagn ko tuddé mohammed bashir budé jigen nagn ko tuddé soxna khadija xam ngeen ni ci bir tukki bi la lolou amé waye bi cheikh ibrahim déggé lolou daldi am gan mom manam am ku gané adina ci ak njabotam waye cheikh ibrahim da ñew ci mam tierno niko lettre bi serigne touba yonne won ala lum ci wax mam tierno dal niko serigne bi day da wax ni soxna fatima du mam bo amé gan budé gor nañ ko tuddé mohamadou bashir budé jigen mu ne ko yamal fof dal niko serigne bi gor la ñëk bindu mu ne ko wa mu ne ko kon gor lay doon doomam di gëné adina di gor mu tuddé ko Serigne Bassirou té bobu Serigne Bassirou gënégul adina xam nga lolu moy yoonu
gëm ni Serigne Touba goor lay doon te neena Mohamed Bassirou lañ koy tuddé tax mom mu am gan te Serigne Bassirou gëneegul aduna mu tuddé doom Serigne Bassirou lolu moy wolu moy gëm sam Serigne kon mom cër bu mu am ci Serigne Touba lolu ko may kon nañu bayyi xel Serigne Touba nañu bayyi xel ni ab talibé wara doxé te moy gëm Serigne bi bu wër moy bëgg Serigne bi bu wër waye tam moy wolu Serigne Touba bu wër man ñaanoon ak Serigne Touba lool rek lañu rawé won ndax man ñi Serigne Touba won la leen lu ne waye kenn ku ci nekk amna ci ño xamni laata ñu ñew ci Serigne bi fess nañ del waye xam nañ ni amna benn point wala ñaari point yi leen manki ci digënté ak seen borom ta kenn leen ko mëna motel mu Cheikhul Khadim ndax Serigne Touba bu mu exé yëkëti xel imam ni lil mustafa nawaitu may jaddidu sunnata wara wa inni ahmadu Serigne Touba dani mbollem la baxone fa sun borom yalla da ko yëkëti tek sama loxo nga xamni Serigne Touba neena mbollem ku fi mësa jaar sun borom dila jox ben bi yëkëti ben ci ay bax ci ay yëfum dila jox waye Serigne Touba neena yalla defu tak man non neena man bima exé bo wara songu liggey bi do jowri no rasulullah sun borom da jël lam bax ne lepp tek sama loxo nima ahmadu maniko mbacke munima ku bëggëti lu bax dama war ko jox bokku jox du ko am moy li seigne ablaye diop isri wax legi seigne touba dana tok ba yag muni seigne ma samba muni ko mbacke muni ko jaamu yalla gunta ngam lu borom du fayem daliko ma samba muni ko mbacke muni ko mbollem payor yi ligeyal na yalla bam fayemako ku jeumati dara ak foko meuna jofe ahmadou lay fay daliko ma samba muni ko mbacke muni ko lepp lu bax ba ñepp ni baxna suma ne bon na day bon te dotul bax ba ila yowmi dini waye lepp lu bon ba ñepp ni bon na suma ne bax na mu bax te dotul bon ba ila yowmi dini dal lu mo wax sa borom def ko ndax jox na ma kul bak Cheikhul Khadim khadir tawbina lilfi bina andalera bihadil sambir lana قابل توب على لطفي بنا عند الراب غادر سنبر لنا قابل توب على لطفي بنا ثم صلاة سلام مستدم على وسيلة سبينا الكريم محمد ولا أصحاب ما خبر سنب وسيلنا ما جنيتم صبرتم استعار كل أمور في غيرا لا تزر جلال مود غيرين وسيرت للحرى سلم سرمدا واغفر لما تقت بجناني واغفر لما نطقت بلساني واغفر لما لمست بيدين واغفر لما مسيت برجلين واغفر لما نسيت بالعين
العلمين وفي القمى أزمت بالعثمانين واغفر لما عدلت من دقيما assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh yeen sun mbokki julit yi sun mbokki talibe yi ñi ngi len di nuyu te di len xiyar di len nuyo tamit ci ciuru turu mbolo mi nga xamni ñu nak ñom ño and di liggeyal serigne touba ci dëkk bi ak li ci biti dëkk bi di tapal sunu nuyo rek ak sunu ziar ci sunu serigne sunu xarit serigne khadim mbay diko ñaanal sun borom sam ko ar ko musul ko ba lim mebet lepp sun borom may ko katano mu agale ko ci barke serigne touba am nañ ci yaakar lol ndax yaronte bi alayhi salatu wassalam moni sunu borom di deñ mukk ci lu jamono lejj muy tan ay benn benn yo xamni danañ ko leral ba ko meuna gindé ko rek meuna sukkandiku ci leral goga ba djub motax ñing koy siar di ko nuyu di ko yombante nuyo ci
mbolam julit yep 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 liñu taxa ñew nak du dara lu dul diine du dara lu ak talibé ndax mbokk wo gis day la yu mbokk té ñu nak ñom ño bokk lepp ño bokk yene bokk gis gis bokk pass pass jotaay bu melni señ serigne sax man na fe teew waxuma lak ab dongam ken bañu mbolo ken bañu dajalo waye liñ ci bañ kañ moy dajal nit ñi wala boole leen ci lo xamni du joxon joxonum serigne touba waye lepp luy joxon joxonum serigne bi luñu gëna mbolo gëna dajé ci lay gëné ki doon jang xassida gi legi wax nako xassida gi nga xamni mom lañ doon jang legi di wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin kërok dañu dem ci musfa salih mu ni bepp laye buy tekkal ak pay wala meññat wala kant wala jëf ju rafet seigne touba jël na mbon ma rabbe ko qasida wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin seigne bi min ko talife gannar mok sahadatu tulab ak tasawwudu sikhar bo gisé tasawwudu sikhar seigne bi dañi kuy jang mom nga wara jital ci jang li tax moy dafa indi eslef ci tawhid indi eslef ci fiqh indi eslef ci tasawuf wa kana kan gi fofu la ko serigne bi telebi te xam ngeen ni ma ngi deg fan yi rek ko bind ep tere bo xamne def na ci njoomte ndax dafa japp ni serigne bi liko yobone gannar dani mom ci bir tere bi jamono bi fi serigne touba di nek and ak lak jor nek fi mom dani jamono bobu mamour antasele amudon jotuk jangale mo taxone serigne bi dem mauritani ngir geustu xam xam ngir tassare wat lola dafa joom serigne bi dafa wax ni liko yobbu mauritani do dara lu dul ginaaw bimu joge ci tukki geej gi ak pay go xamni yalla ko ko deugalon ngir mo war ko jeli ndax sun borom du wacc benn ciir ci kaw suuf ba nopi diko jilat sun borom da aaju wut lol dina wacc dara ci kaw suuf nak ñoño xamuñu nuñ koy yore mo nang ko lola di tambambal ci jawu ji ba nit ku yalla may xel ak pexe ak jambar ak nga jëf jëf ju xéto ak ñoo ñi jëfoon yalla rafaata la ciir yoyé mo tax señ touba liko taxona jëf lolé nga xamné yalla defoon naka ci surafa yu nekkon mauritani lu bari lolé rëccoon leen ma dem ngir jëf lola ngir jël jëf ngir jëf jëf jël ciir yoyé dani dani ki wax nako légui ajrul lasi ma hindahu la yanfadu wasal li wa mahtarahu nafad dani ajru lasi payu yalla ma nga xamne ma hindahu la nek fa mom la yanfadu lu jeex bu mukk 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 aw salali neena seigne touba neena man yalla joxna mako wa mahtarahu te du ko gar nafadun genn jeex fi muy tibbi dul jeex motax mom seigne touba li muy joxe du jeex mi ngi ko teunk ben laye bo xamne sun borom bi tabaaraku ta'ala mo ne dara waruma yalla amna sañ sañum nit diko jaamo ba de mo lak ko amna sañ sañu tamit nit diko moy ba de mo tabal ko aljana ndax bu don force ni top gi bor la ci mom bo xamni meñu ko ñak baña fay ñiko def day melni ak ngoram da dess way bindu ñu ngir digel ñu lo xamni da koy motliko wala mu tere ñu lo xamni da koy wañi dara laye bobu sun borom dafa wax ni yeyna ci man nak ma dimbali gi nga xamni dañ ma gëm ba nopi jaarale ko ci gëm yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam bir laye bobu la jël ben araf bu ne mu rabbu ci beuyit go xamni lepp rek ak cyant la ak ñaan la go xamni day feñal liko yalla jox te muy nuru ak bak tok na seigne mustafa sallu mu ni xeside gi kep ko amé jafé jafé ñaan ko ñaan jang ko ñaan ko ngir bëgg jafé jafé yoy téggel bu téggé ko wut sétatul sa bop te xamni la tax lolu téggé ko ci yow la nek mbir nak man na am jarign lol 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 way yow mi xamul nang koy jarino do ci jarino serigne bi dafa wax ci mawahibu nafih ni khaysun afada man istafada laysun abada illa duha'i khaysun abtawum jarign la khaysun abtawum jarign la afada bo xamne dana jarigne kan lay jarign man istafada nit ki nga xamne dafa sakko jarign ci mom fuk nga gem dara ba nopi sabab li nga bëgg bo boba rek ngay xamé katanu yalla ci serigne touba motax serigne bi khadim ñi ngi sant bu baax daam yo xamne fuñ koy defé ndimbal la jamono bi nga xamne Mauritani ak Senegal dañu amone ay jafé jafé xex bobé amone ñun ñepp yéna ngui koy fatalé indi won fi mbax mu tar bañu bari
ci Mauritanie ñot nañu ray seen mbokk julit seen mbokk dër yu dëkk Sénégal fofé fi ci Sénégal ñu bare bare jotone fi ray seen mbokk Mauritanie yu dëkk fi té doon fi sakku dara lepp doon joomté kërok bi Seigne Serigne Mbacké namé loolu dog dafa xamni Yaronte bi alayhi salatu wassalam mo ni julit amul arme bu gëna diis ñaan abdu'u silahul mu'minin dana ñaan day moy nganna yul julit li nga xamni mo gëna gaaw bokkon na ci xassida yi doon ñaané ngir bëgg loola jeex xassida gi ci la benn benna li nga xamni nak dañu nekk Dakaru jaxassum nit ñi nuru nit nuru nit ndax nuru nit day tata la matum nit ki koy def fi tollu ñom ñi kat bu fekkon dañu jekk jekk di dox ci ndox mek di soobu ci sawarawé ferankulay ci jawu ji amut benn ñariñ way li am solo moy nekk ci nit ñi ni ñu mel buñ toggé di jang ñu togg di jang di xol buñu waré julli buñu waré def lenn def na ngam ba nopi yorok mat go xamne kuñ jarñol man ko def ci ñom lolu modi mat
أزوام بريدي وزاقوا إلى زوام ربو لخير الدالة ورزادة وتتوائد لخير مصدى قدمك إلى نتاء الهدى بخلي النخر مخبو المرادة جلال ربي ترى ترى يا إزوام ترى فرجرى tawlu serigne abdou salam mbacke tamne ko serigne mohammedou waxe
serigne bi neena bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin wa sallim serigne abdou salam bakke neena mi ngi sante yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam di sante serigne touba khadimul rasul mi sunu yaakaare tay ak ëlëk di len nuyu serigne abdou salam bakke neena bala mo tambule nuyo bi ñi ngi jital ci ñaanal serigne mohammed muntaka mbacke mu yagg fi lol ta and ak ak wër balim yene liggeel serigne touba khadimul rasul mu man ko jëfé nim ko bëgge ci barkep serigne touba serigne abdou salam mbacke neena noni la koy ñaanalé mbollem rakki serigne muntaka mbacke yépp neena nonu la ci beralé cheikh mohammed abib mbacke ab siar diko ñaanal mu yagg fi lol te wër ci barkep serigne touba khadimul rasul mom cheikh mohammed abib mbacke mi nga xamné moy khalifa ab cheikh abdullah mbacke borom derbi serigne abdou salam mbacke neena mi ngi len di nuyu ci turu serigne abdullah mbacke mom serigne cheikh ahmadou mbacke daru rahman mom mi nga xamne moy khalifa serigne cheikh mbacke neena serigne abdullah mbacke momi mo len fi yabal mo and ak rakam yu bax yi nga xamne ñom la andal di serigne mohammedou yadali mbacke mom serigne cheikh mbacke daru rahman ak serigne mahmadan mbacke mom serigne cheikh mbacke daru rahman ak serigne abdul karim mbacke mom serigne cheikh ahmadou mbacke ak serigne ousmane mbacke mom serigne cheikh ahmadou mbacke ak serigne abdou fall di setup serigne salihu fall ak serigne farba sise ak serigne mbay diouf ak mbollem mbokki talibé ñu andal yépp ak serigne cheikh diagne ak mbollem mbokki talibé ñu andal yépp néna fi nak mom dañuy sante rek ñom waye doonul fo xamna dañ fay dem di waxtaan ndax bis bo xamne dang ca bokku da nga wara sante ñatay japp rek mune serigne abdullah mbacke borom derbi neena yag nañu tuddé serigne cheikh mbacke daru rahman bis waye tuddé gi nga xamné mom la ko serigne khadim bay tuddé mom fam tollu ci mom ak reey gi nga xamné reey nako ci mom serigne abdullah mbacke mom serigne cheikh mbacke daru rahman neena munu ko misal mo amone yene ci tewal bopam am ci magi talibe yi ko xamne dafa wacc ab liggey tay ji mu nekkon ca diko taxaw ba tax munte ñew fe tewes bis bi motax mu yabal ko mom serigne abdullah salam mbacke mi ak rakam yim andal ak talibe yi waye bis bi bis bu mu jox ab tir la mom serigne abdullah ndax njabotou cheikh abdullah mbay kere lepp luñu wote kenn wuru fa jitu njabotou serigne cheikh mbacke daru rahman kenn wuru len fa mujju itam ndax loli seen yef la ñom wa keur serigne cheikh mbacke daru rahman ndax and bi dafa yag ci seeni mam la won ak te wajur ya
ndax digënté Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi ak Serigne Makhtar Mbaye Kayré ñi fi jaar liñ ci waxtané doyna sëkk digënté Serigne Abdoulaye Mbaye Kayré ak Cheikh Abdoulaye Mbacké borom dër bi ñi ci waxtaan liñ ci waxtaan doyna sëkk ak nek nga xamne dako nekkon ci mom way juram Serigne Makhtar Mbaye Kayré jëlon ko jox ko ko mu nek fa dir bu yag yag dem ba Cheikh Abdoulaye Mbacké borom deur bi gëreem ko mom Serigne Abdoulaye Mbaye Kayré mom boole ay ngeureum yu bare bare boole won na ngeureumal Cheikh Abdoulaye Mbacké borom deur bi ak ngeureumul wayjuram Serigne Makhtar Mbaye Kayré ak ngeureumal Serigne Touba Khadim Rasoul di borom ciir bo xamne kenn ku ne xamna ne sun borom joxon nako ciir bu doy seuk siare bi nga xamne nak mom lañuy siare Serigne Abdoulaye Mbacké mom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Darou Rahman néna ni ngui koy tambulé ci Serigne Abdoulaye Mbaye mi nga xamné mo togal khalifa Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré diko nuyu bu baakha baax di jël nuyo bi diko tek ci loxom diko sante bu baakha baax diko gëreum ndax and nga xamne mom la andon ak wajuram wa Serigne Cheikh Mbacké Darou Rahman and ba lepp and bu rafet la won lepp lu ko Serigne Cheikh massa sante jeffena ndigal lola ba mat seuk Serigne Cheikh Darou Rahman musta jox ndigal Serigne Abdou Mbaye mi wala musas ko dara saso am dara lu tay boy wala dara lu tay yak kon nak Serigne Abdoulaye Mbacké neena mi ngi lay sante bu baakha baax dila geureum dila ñaanal sawfan guddu dila ñaanal say teer weur ba li nga yene liggeel Serigne Touba nga man ko jëfé noko bëgge ndax nit ki su fekke dafa topone sa wajur ba sa wajur laqo ba sa wajur laqo bu sa wajur laqo kon cer boko japon rek day gëna yok Serigne Abdoulaye neena mi ngi yeesalat kolere gi dila xamal ne mom Serigne Abdoulaye kula japp la yow Serigne Abdou Mbaye ngir jëm yalla sun borom ak ngir jëm yonent bi sallallahu alaihi wasallam ak ngir jëm Serigne Touba Khadim Rasoul ak ngir jëm Cheikh Abdoulaye Mbacké borom deur bi ak ngir jëm wayjuram wa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ndax xew xew bi jall di xew xew bo xamne dis na ci mbollem njabot gi aju ci Serigne Cheikh say taxaway yak say rak lepp mat na la ngeen te warona taxawé lepp taxawé won ngeen ko ca ba ca kër ge ñuko dekkal ci top toba ak ca defar ba ak te yewenal ga lepp yeen wa kër mbay yeen ko taxaw ba ba neena jëf jojé yalla na ngeen ci dajé ngeureumal Serigne Touba neena mi ngi sant sun tam bu ak say rak Serigne Abdou Mbacké neena mi ngi sant say rak neena bu ci tuddé Serigne Mohamedou Mbaye mi ak Serigne Khadim Mbaye ak mbolam sa rak yu jigen yi ak rak yu goor yépp mi ngi len di sant bu baax mom Serigne Abdou Mbacké mi ngi len di sant bu baaxa baax di ñaan and bi ngeen and ak topante bi ngeen topante
yal nako sun borom gëna jëmele kanam neena sa buñ xeyé sun xol yi yal lay gëna bëgg Seigne Touba yal lay gëna gëm Seigne Touba yal lañ gëna yaakar Seigne Touba yal lañ gëna doylo Seigne Touba neena kaddu Seigne Abdoulaye nak gënon na jot waye mom Seigne Abdou Salam mi mu ko jotali lo mo lotu ci jotalel ko ko nim ko ko waxe won neena kon nak mi ngi sante ñepp di gërem ñepp serigne bi neena wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallama taslima khana wa yir khawna kalima wa tuba misal man ya khalna yor nanga misal tuba khana wa talibé yépp di jital ci nuyo bi cheikh mohamadou murtada cheikh mohamadou muntaha di ñaan sun borom guddalu fanam te yok ak wërëm non na ni nuyo serigne mohamadou habib
khalifa serigne abdullah mbacke borom deur bi di ñaan sun borom yagal ko fi ñu ngi nuyu ndjab serigne makhtar mbey ñi ngi nuyu serigne ndjaga as mbey khalifa serigne makhtar mbey kéré diko ñaanal sun borom yagal ko fi lol ta andal ko wër siyar serigne abdullah mbey kéré imdu serigne abdullah mbey kéré de sunu mag di sunu lepp ñu ngi siyaré bu baaxa baax di wër bëtu di siyaré serigne modou mbey ma xamné ma ngi koy sant bu baaxa baax diko siyaré bu baaxa baax di ñaan sun borom guddalu fanam ta yokku wërëm barki cheikh abdullah nonani ni siyaré it serigne abdullah salam ibnu serigne an cheikh mbacke dar rahman ak njabotu serigne abdullah gep ñi ngi nuyu mbollem cheikh serigne toubay fep fu ci way joge rek ñu ngi lay nuyu ta di la sante ndax gis nañ ñi fi tew ñepp bëggon nañu tuddu kenn ku ne ci turam waye na xagn na waxtu bi mo xawa xat lol ñu ngi leen di nuyu ta di leen ziaré di rafetlu and giñ ande ñun bis bi te yalla ak serigne touba rek tax nona ni ziaré mbolem jabotu serigne touba gi fi tew yep ci suwa ba legi ñu ngi leen di ziaré ta di leen sante di ñaan suñu borom doli leen tawfiq di ñaanal mbokki julit yak mbokki talibé fi tew yep di len sante te di len gërem te yalla ak serigne touba ak serigne makhtar rek tax serigne abdou salam ñi ngi lay sante bu baaxa baax da nga baax rek waye nak wax deug yalla ñi ngi lay santat dal ñi ngi lay jox ay nuyo nak di la ko teglo ci loxo serigne abdoullah ibnu serigne cheikh mbacke dar rahman di ñaan suñu borom yagal ko fi te wëral ko ñu ngi koy siaré bu baax di len fali nak bis bi serigne cheikh mbacke dar rahman lan ko tuddé ci suwa ba légui ñu fi jang ay khassida surtout ci ngone gi ay alcorane khassida di ci fali ko at serigne cheikh mbacke dar rahman di ko ci ñaanal suñu borom jotalé ko ci yool bi ak it ku melni soxna bu sambay di mag ci ñun di njabot serigne abdoullah mbey kéré ta dedduñu ci diir bu gatt ñu ngi ci fali ko te don ko ci ñaanal ak serigne abdoullah mbey mu serigne cheikh mbey xamne waxtu wi daw ñu ngi and ak mom bis bi ñu téwo ko fi mom it ñu ngi ci doon fadli ko te diko ci ñaanal nani ñaané sunu rak di ni wax serigne cheikh ndjay nek talib serigne abdou salam mi di jambar lool ci bëgg serigne touba mom it doon nañ ko ci fadli ko diko ñaanal waye bis bi mom serigne cheikh mbacke dar rahman ñu ko jëlën fofu nak mom dañ fi gattal rek ndax mbogguñu fi sori waye ñi ngi sante njabot serigne bi yépp njabot serigne abdullah borom deur bi yépp daal ñi ngi leen di sante di leen gëreem tay nak kaddu yi mom xamna ne soñe dañ koy baye ak serigne bi rek cheikh abdullah mu soñe ko ndax waxtu wi xadna lol waye ñu ngi leen di sante yeen mbokki julit yi ak mbokki talib yi fi tew yépp surtout wa daaira khidmatul khadim bima andal liggey bi seen taxaway rafetna lol sant na len bu baakha bax di len gërem di sakku serigne bi mu doli len man ñaan ñu ngi len koy sant di sakku ñu doli len ñaan bu baakha bax serigne abdullah mbey ñu ngi koy sant sant go xamne amna fu mu tambule waye amul fu mu yem ndax suñu bir day mbiram da xamne suñu bir mom mbiram la doonu ci li rek ci bisi yi rek ndax lepp lu ni suñu yëngok suñu dal lepp mom la lepp lu ni yëkëti rek ci ndigalam lañ koy yëkëte kon ñu ngi koy sante bu baaxa baax ndax bis bi lu jitu bis bi ñu ci baye xel di ñu ci soñu ba tay jitt mu ñu and ko ak ñun ci taxaway bi te xagn na ne Touba sori na ta fa la joge ta bu yeble won rek mu doy te tew da indi jëmum and ko ak ñun ba waxtu bi ñu ngi koy sante bu baaxa baax te diko siaré non ni siaré Serigne Fallou Ndiaye mu Serigne Madju mom it ñu ngi koy siaré bu baaxa baax di ñaan suñu borom yagal ko te wëral ko ñi siaré nak amna jëm yu xamni ni wax cheikh mbacke kan mom ma ngay sante bu baaxa baax cheikh mbacke serigne bi di sakku ngeen dolil mako ñaan xamna ne taxawayam ci bis bi dal kawé na lol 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 ma ngay sante yalla ma ngay sante bu baaxa baax te diko ñaanan tay sakku ngeen ñaan la mako taxawayam da rafet na lol lol
di sante wëlëri yi kenn ku ne fa joggé ak lu mu sori sori yegg nañ ko te yalla ak Seigne Touba Seigne Mahtar rek tax ñuy sante wëlëri yi ak mbokk talibé yi ak mbokk dekkendo yi xamné ñom nañ bokkal dekk fi ñoo dekk fi yaatal gi ci gagne ak yépp gis nañ ko ñuy leen ci sante te di leen gërëm di sante soxna yi bu ñëw bi légui ñu ci liggéey bi and ak ñun seen taxaway rafet na lool ñu ngi leen di sante di ñaan Seigne Mahtar mi ni liggéeyal mu fayal leen bopam sante nañ ñëpp gëreem nañ ñëpp di ñaan suñu borom wéral leen ta katanal leen yok seen xéewal bu baaxa baax def leen ñuy gëna bëgg Serigne Touba di gëna sax ci talibé ba faawu rek kenn ku ne lay sama bit tam doon la gën ci yow ñu ngi ñaan suñu borom defal lako ñuy gën di bëgg Serigne bi suñu borom def ñu xol ñuy gëna nangul Serigne bi tay dolé teunku wa ci talibé suñu borom dañ ñu xir ci talibé suñu borom wërsegal leen te ngeen am pass passu liggéel ci Serigne bi ta suñu borom mussal leen ci bëpp ngeelum téfu aduna lu genn Serigne bi di ñaan suñu borom wéral leen katanal leen bo fu ndigal joggé ngeen man ko jëfé di ñaan suñu borom sam leen ta sam seen njabot ba na njabot gu gën mel seen njabot melne di leen ñaanal mbolem jankati xasside yi fi yendu and ak ñun bis wi ñu ngi leen di sant ak daayira yépp daayira tassou du xaar wek yenen daayira yi fi tew yépp ñu ngi leen di nuyu ta di leen sant di ñaan suñu borom taxawu leen ta agale seen liggéey ci barki Cheikhul Khadim sant nañ ñëpp gëreem nañ ñëpp kaddi ci dess nak soñe yi mom dama koy baye ak Serigne bi mu dolle waat ñu rek ndax ñun mom seen bokkum talibé rek lan ñun mom dañu tollu ci deglu ndigal waye wari ñoo joxe digal di ñaan suñu borom taxawu leen ta sam leen jere ngeen jëf sant nañ gëreem nañ assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh te do arrière ta da ngay avancer barke len def len ambassadeur ñuy ambassadeur l'islam ko ñu embarqué ken du ko ne amba te ya len embarqué mané ko xam Serigne Abdou Mbaye Kéré xam Serigne Mahtar Mbaye Kéré xolal lakal fallu luñ jey tek wa do ne ya Abdullah do ne ya Basir do ne ya Fallilu do ne ya Saliw kon ku lang ak Serigne Fallu tour wan nga mëna fal kon ya na fal joxna fo ak fondation ku ñu fondé la ku ñu fowal te duñu fulu joxna mo nek moyen point terrain moy Serigne bi mokal mayibu di siar soxna may te do moy loloy point te yalla até na jaar ñi kat xam nga nu mu leen até luy joggé fa yalla do am bakkar motax lir amut bakkar waye da indalé wërsekk kon bu neew bi dem bayyi fi wërsekk yu balé bakkar mo togn bopam jigéen ñi nañu jigé ta jak ku jigé jak lo jur mu jak ku jigé jago lo jur du jak boy jigé da ngay jigé fa ngay jagé fo dul jagé mutul nga fay jigé ta do fa jak mané kuy roy royal mam jaara jaara sax bako jaara roy ci nopp nopp bu ko amut jigéen joko yor du nopp lu ndax fu mu dem ñu ne ko takoy jaaro kon ñu ngi lay ñaanal ñaan gi ma lay ñaanal yaak sa rak yi yal na la dal te bu la dalé yal na fek nga tal ko te boko talé yal na ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa kul mu'in sallana min sarisi hasadil mahsarifa min wa sari'i li Allah wa sarri sikri wa sari khalqi insihimu ma'ajinnihim wa sawad sunni Allah mbolo ni Cheikh Abdou Mbaye Kéré mu ngi len di nuyu bu baax di len siaré di len balu ak ci gitaay bu yagg bi lol neena siar bi nak mu ci jital Cheikh Abdou Salam Mbacke ak mbolen jabot Cheikh Abdullah di tewon fi ak mbolen jabot Serigne Touba gep Serigne Abdou Salam Cheikh Abdou Mbaye Kéré neena kaddu yi jotale na kaddu yi rafet na kaddu yi yaatu na lol ne kaddu yi la sama gëj yu bante muy Cheikh Abdullah mom Serigne Cheikh Mbacke daru neena jotale nga lepp na ndax man na la yoni kaddu nga wax ko mu dess waye dang ko wax ba feñe ci sa yene ci japp gi nga xamne japp nga ko japp ko njabo ci nga du bay geer gi señ bi neena mu ngi lay ñaanal guddu fa nak weer bu baaxa baax ginaaw lool neena mu ngi ñaanal señ Modou Habib Mbacke mu yagg fi lool te weer ak mbolem njabo Cheikh Abdullah gep Cheikh Abdou neena Serigne Khadim Serigne Khadim Cheikh Abdou mu ngi lay sante bu baakha baakha baax neena mu ngi lay gëreum bu baax mu ne ndax ko am jom nga ku jambaare nga ndax xam na ne
jamono xatna lol mune ndax xamna ni jamono xatna lol metti na lol nga taxawal bis fu day ni ak bas bu tollu ni ak mobilisation bu tollu ni ngir defal ko cheikh mohtar mbay diere neena lol jom la fit la fulle la fayda la neena mu ngi lay sante bu baax ak mbolem ñi ko andal neena mu ngi len sante ngeen doli gor gor lu bu baaxa baaxa baax ndax cheikh mohtar mbay diere kenn ku ne xam nga limu doon ci serigne touba gaay yu baax yi leral nañ ci lu bari du jar ñi guddal di ci jaarat waye dañuy jëm bi xañtu yalla suñu borom at yi ngeen am rek la amone ba yalla boole ko serigne touba mu fekk ko mbacke kadior jëbul ci mom mu melni nak bis bi lañ ko tuddé seigne cheikh mbacke darou rahman bi premier khalifa cheikh abdullah borom derbi melni cheikh abdullah borom derbi ak cheikh abdou mbay kéré gënë jëm jé rek du ñaar bo né cheikh abdullah borom derbi mel na ngi cheikh abdou mbay kéré té kéré mbay wayé bala ñu ñëw ci loolu serigne khadim ñu mën nañu séré lu bari ci mom lenn li suñu jitaay la ak mom ak serigne bi lenn li serigne bi mo ñu yépp mo wété ñu denk ñu ko ci mom dafa am bis baye dalas mbay yéggu ñu mo jëgé téré ñu Touba boba serigne bi dañu daan ayé dox di gessu wala mu yoni la ngay xaar lu ñu balé bu ñu ñëmé téré mbay da ngay jaar ginnaw ndindi daw jaar ci yeen ñu fekk ko ci kër gi mu tok bu ma ñëwé daw bo ci ñak toy xit Serigne Khadim tollu ci ñenti at wala juroom dalé fele ñew yé ci sama kaw di jël sama ñak wi di ko wo wa juroom ne ko ah Serigne Khadim li ngay def nak mu ne ko dama bëgg ñak té bobu wéssu ñu ñenti at kon jom joju mel na ni luñu ko moñalé la kon Serigne Khadim bu démé ba am pastas bi loolu ñu yagg ak Serigne Abdou Mbay kéré duñu bét mu continue cheikh abdou mi nga xamé né wajna ba nga xamné ben semaine rek moko té genn aduna wala ma denk ma ci domam yi bolé ñu bari denk ma ci ñom denk ma ci soxna yi way waxal na né ma Serigne Khadim dé dina am barké dé né ma Serigne Khadim dina am barké dé Serigne Khadim dina am barké dé lutax muy am barké moy yaayam dama sunu lolou Serigne Abdou Mbay kéré momako wax jamono yi nak dañu tollu fo xamné né nañu da xéewi man luma ngeen di wax Serigne Abdou Mbay kéré rek dama né lay doon ndax li jëm ci touti touti man la mujjé fal ci jëwé ci kaw suuf man la mujjé denk ay ndongo ci kaw suuf kon su amé lumay wax rek xamna kuma koy tek bu baax li tax may leral lool nak du setu ndax mbolo yi ci bari da ngay wax ñu defé né da ngay door te ñun wéssu nañ ko da am bis ma and ak Serigne Abdou Mbay kéré ñu suba la tebeski mu ne ma nañu doxatu nam nañu doxantu mu tak garaf yi and ak man di dox ndank ci guddi gi ñu wër garaf gi bay tollu hôpital Ndamatou mu gis fofé ku ñu fa yew ñetti xar ak ñent mbaras mbar su ndaw am ko banku ci biir ñu ma jël wa ñi li ñu def ni mané ko dafa melni ay xar lañu yar diko andi pour jaay ko ci tebeski waye suñ ko fi baye dañuy bañ nit ñi jël ko motax ñi banku diko wat mu ne li de yalla rek ko jar wut yalla rek ko jar nema dama lay bolé wa asaman dama lay bolé ak wa asaman mu melni dama jaxlé ci samam xel ci la ñam ñoy wa asaman mu ne moy bur yalla yu magi fa ñuy dajé waye tax ma lay fay bolé nak du jëf gi ma jëfël waye dama gis né dañu na bayyi seen ndey bayyi seen bayyi li bayyi mor di wax
bay seen aduna bay seen lepp top ma te naxul len ma ni ñe du ñew ma dara ci seen doole motax ma len di jël yépp len fu bur yalla yu kawé gëna nek lima jëm ci lool rek ñu xam kan mo seen Touba ki defar bur yalla bu ñu jël longo su ndongo su xamul dara diko yépp fu bur yalla yu kawé nek te ñu doon def ko wër nak Serigne Assane Dieng duma bayima wax lu doono ndax kéro bu muy dindi am lu ko serigne bi wax muy dékkale ci néwé ci ci armel ya pour ñu jéppul suñu Abdou Mbaye Kéré yagul lolu doon mbir mu doy war mu ngi ni dañoo warana tambalé ci soxna bu seug nga xamné mom la serigne Abdou Mbaye Kéré jëkke gis ci taw bu dund ba man dara mu genn aduna bu yagul soxna fusse ko doy war la bari na ñu nekk ci jitaay bi am jamm di nan ab kaas ñu sof suko ñu yek ko wala ñu macc li mom mu sof li mom la waral lolé nat ya nga warna gaddu won moko gaddo seigne bu mbay kéré ko doy war la soxna fusse la ko ñu yek wax asaman sama seigne bëgg gëm ni won ma soxna bu se ni koy magal magal bu tolli magal ak Serigne Touba gi nadia toll na ni ay ñay kenn xamul nu mu toll mané fi fana ni ma fi moy asaman mané lu fi xew ni ma soxna bu se ni magalal mom la ñuy téru ni mu tepp ku ci tepp ku ci du ñu toll ci jotaay bi dañ la fi xamé mané ana bi ni ma ko ko addu mu la si way wa fi xamul ko mu ne fi day seen ci aduna ba aduna bepp xam la teful wa asaman xam la seen ci asaman rek mo am solo bir na ma seen Abdou Mbaye Kéré wax ne dama lay bolé wa asaman ak bir bi soxna bu sonelaw ay at yu bari la ñu wëtte ci wa dañu ci seen Abdou Borom Bër bi seen Abdou Borom Bër bi day kenn ci doomi seen Touba yi lambo ay ngeneel yu bare bare yo xamne xëjul fi ci jitaay bi Serigne Abdou Mbaye Kéré def ci mom fanéré at yi top liteyel ko jangal ko alquran khassay yalwanal ko bayal ko ba lepp lo xamné malaika defal nako yalla sun borom Serigne Abdou Mbaye Kéré defal nako Serigne Abdou Borom Derbi ni yekati ni Serigne Abdou Borom Derbi yalla dako mayal bipp bammel bo xamne dimna ko raaj rek sun borom jiddu ko yeb ko aljana donc musta jamu yalla bimu demé ba wara genn aduna loxo bobé da ko fi def ko ci Cheikh Abdou Mbaye Kéré motax sa bo ci sa mas and ak seigne bi massa dem barab ya nga gis mu top tim raay neew bi dello ci raar ko dello ci jegal jegal borom Cheikh Abdou Mbaye Kéré ba muy dem da wo Cheikh Abdou ni dem ñew mu ne ko loxo ba ma Cheikh Abdou borom bi denkan denk na la ko wo ndongo lu ñuy wax Abdou Gamo moy Madi Makha Ndiaye ko doon war na won señ bi bëgg ko lol waye mu xawa sadikhina lol mu ne ko dama bëgg ngeen warmal Cheikh Abdou ndax ñu bari ci yeen dama leen tim julle leen te suñu ko wormalu suñu ne benen di julle dina doy war lool lool xissa bu xoot la mënu ñu ko wax fi ci bass bi ñu leen ni kon bu dige ñu mënu ñu waxtane señu Abdou Mbaye señu Abdou Borom Bër bi ñom seen seen batim da ëpp seen say te nit ñi ci say rek lañu yëm waye batim bi du fi jox Serigne Bass Abdou Khadir waxna ko dembe seigne bi nena ku yaakar ni Serigne Touba lam doon def du ginaawum lako gëna man kon gëmo Serigne Touba lool nak li tax ñu koy yéssal diko wax fi ci bass bi ah Serigne Khadim ba di kenn ci leer yi Serigne Matar Mbaye Kéré yi teggu ci yoon wa mamam teggu won
ñu wara xam ki moy kan ak fan la bokku ba wote li ni wote lolu motax ni dug fofu ñu dug waye amna wax yo xamne du waxu bass mu ne ko du war ma len cheikh abdou ndax ñu bari ci yeen mo len di julle ku dem nak ba nga xamne xam nga ñu lay jitu ak ñen wara julle ëlëk ak kaleen wara julle koku moy kan kako defal moy kan kako dur kako defal moy kan moy serigne touba kon jitaay bi lepp serigne touba la cheikh abdou mbay ni doon jang legi ci limay wax rek ci ne serigne abdou mbay kere benu ëlëk yowmal khiyam kent gor gor lo opplé ay doomu adam lo oppé ay tal wala ay alal wala ay soxna lan lañuy gor gor lo ko opp lo defar ci ay gor yalla bu ëllëgé yaay taxaw ci kaw gor yalla yépp suñu mbay ni bokku ci sëriñ bi defar batam bi amu benn jankat bu ko am ci kaw suuf waye nak li ram ci ñab bi la jëm am yew bu maggi ci digg lay nit jere jeuf suñu bam gor nangu jéggul bax dag nan la won tangay suñu jëwrin waye da am lo xamne dama ko bëgg wax ci kanam señ bi séré ko ko tadi ko ñaan ndax alalam la te sa alal ko lako téralal bo amé jurum wala ñaar fuk di ngi ko neexalé tay dama doon ko xamne ma xaw niou doole ci côté ci ni ko meuna waxe ci sahir ta am ko xamne dafa may dimbali ci sahir luma man ak luma meunul lu ci bare dama koy defal ma bëgg saako nak ci kanam señ bi nga xamne yaakaruma ko rum mom mu ñaanalal mako ko suñu borom yokal mako ba fepp fuñu deg talib serigne touba rek mu egg fa muy serigne mourou mbay serigne mourou mbay dama bëgg nga ñaaral mako bu baaxa baax ndax amna dimbali gu may dimbali ko xamantene bi xamna ni boko yegën sa xol dina ci sedd ta li tax ma tok sa kanam diko wax nak yeen ñu bari la rek ak xamne bëgg na ko fay ta amuno ko fay ta pay gi ma ci yaakar ci sa jëm ji la ko yaakar ma nglay ñaanal nga ñaanal mako baaxa baax deug yalla amna fu ma taxawul lol mbayaram nang la koy dagan diko dagan mbollem jabotuk serigne touba gi fi nek diko dagan sama mbokki talib yi nga xamne awma lul ñom serigne mam gor ma nglay jéggul baaxa baax dama xamne suma ko waxutone ba serigne bi dem waaw xawa ki motax rek ma bëgg ko wax jerejeuf mu melni fiñu bayé moy ko pilo defar ci ay gor yalla yaay nek ci kaw gor yalla bo legge motax seigne abdou mbay kere bi fi nekke defar ay gor yalla rek moko fi bayewol te danako wax lu bari dana waxit ne seigne abdou borom deur bi delema yonent bi biñu ñewé dafa tan seigne abdou borom deur bi biñu ñewé dafa tan ci li yonent bi tan bi serigne touba ñewé da tan ci li yonent bi tan serigne abdou borom deur bi tan ci li serigne touba tan wa yow dama la tanal ci li ma tané ci serigne touba tanal seigne abdou mbay kere kon ay tanef yam daan wax ci biiri tanef la abdou mbay ni doon wax legi seigne abdou mbay kere dama woné bopam né té lima wax ni moy li gëna terre à terre manam li gëna nek ci suuf waye yirum ay magam muy seigne mustapha mbay kere seigne thierno mbay seigne cheikh mbay seigne moudou amine mbay ñi nga xamne ñoko jitu mu fete len muti len aduna kenn ku ci ne yir na sa njabot ci temu mbokk di len doon wax seigne abdou mbay yir na sa njabot yir na la nek fek yow bu nga jitu fi mu yir la yir say soxna yir say dom ba kenn gennu ci fen mu doore dem bayyi len te lolé mu len dafa lol wa kéré mbay mu ñu ko fay ba ila yoni dini ndax yir go gemu len yirem amul ku ko yirale nonu am njabotam kon seigne abdou mbay kere du kenn abdou mbay ne seigne bi da ko jox wa kana haqqan jox ma nuru daray ni ñu ñu tuñu gën kenn ku dul seigne abdou mbay kere te ñu wax lu leen gën soxla wu ñu keneen ku ñu war ñu waru na
ya abdou mbay togal fi di jang wakana haqan mam gor don togal fi di jang noru dare ni kon nak ko seigne abdou borom derbi dan defa ne seigne abdou borom derbi dako dan taaj tek ko bobo tout tank la neena tegalé ay xassay bam tolok mom ci togaay mune ko bo jang fek ko ci weto sa weto chamay ba li nek fi fete fi neena leg leg da cey fanan ba fajar mu continue xassine doora jeex mu continue nonu doora dem derbe rosé ji seigne abdou may kéré te bobo do seigne matar la neena leg leg day rudd rudd fak balé ba mu set mu rudd aw rudd ni ko duggal ci bir rudd bi jox ko kemil ne ko del jang fi ba fajar neena bu fajaré mu tej kemil bi continue dem rosé ji mu tek seigne abdou may ni tek ma ni jang xassay ni dugg ci leg bi teju wallahi asim ci kaw étage amu ni ci lulut seen seigne bi mu jëwé kéré mbay non kon kokku lenen la fan togon djugol fe abdou mbay de xana duma baye mo wax lu non mune ah sama gaay de xana li mom keman la ñu ne ci yall moy li mom de xana doyna war ñu ne ci yall kon kokku ku bokku ci mo war nga xam ki gëm moy kan ngi teye ko te bañ ko bolé ak dara ñun fofu rek lañuy waxé kon ñu ngi gattal ka bi ci ñambaas bi waye li serigne bi waxal moy nañ ko gëreemal serigne khadim ak magam yi ak rakam yi ak talibeemi ak soppe yi ak soxna yi ak xale yi ñepp serigne bi neena mu ngi leen di gëreem di leen sante bu baaxa baax ci jappale gi ñeen jappale serigne khadim ba bis bi melni serigne parti prol serigne baangi lay sante bu baax neena li ngay def da nga ci am yene neena contane na ci yow bu baax mbolem conférence kat yi fi jaar serigne bi neena sante na leen gëreem na leen ñi nga xamé ne ño yoré caméra yi di filmer serigne bi neena mu ngi len di sante di len gërem di len ñaanal nak ngeen dem ba mu doon ay télé yu bari bari seigne mbay ndjay wolofal bi seigne bi neena degg nako seigne moussa gueye xassine yi wa dañu la wara boole li ngeen am manam yëkëti mayela kéré mbay waye loolu lepp la dina ñew ñu ngi gattal cadre ndax jitaay bi dafa yag wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon nak bu taxé ci jëmmam yam ci jëmmam gennu ñu ñun ñu ngi ci biir kon nak seigne bi li ni sakku jitaal suñ bop ndax ko bëgg suñ bop lan nak ndax nit kat bëgg suñ bop tax ñu jël suñ bop jox la kon nak ñi ngi sakku ci ñun ak mbolem kuy dégg rojo bi ak mbolem fu julit ne ndax ñaan kat da mëna yaatu ñaanalal mbolem julit ñëpp am jamm amu wër ami xiwal loolu kat mom la ni sakku ci bis bi ñaari na gudd fan lool ak wër mom lan lay ñaanal di sakku na nga ñaanal ñu wër ak wërseuk ak katan barke len def len ambassadeur ñuy ambassadeurul islam ko ñu ambarke kenn du ko ne amba te ya len ambarke mané ko xam serigne abdou mbay kéré xam serigne makhtar mbay kéré xolal lakal fallu luñ cey tek wa doone ya abdullah doone ya basir doone ya fallilu doone ya saliw kon ku lang ak serigne fallu tour wan nga mana fal kon yaano fal joxna fo ak fondation ku ñu fondé la ku ñu fowal te duñu fulu joxna mo nek moy ak point terrain moy serigne bi mokal mayibu di siar soxna may te do moy loloy point te yalla até na jamm ni kat xam nga nu mu leen até luy joge fa yalla do am bakkar motax lir amut bakkar waye da indale wërseuk kon bu neew bi dem bayyi fi wërseuk yu balé bakkar mo togn bopam jigéen ñi nañu jigé té jak ku jigé jak lo jur mu jak ku jigé wut jago lo jur du jak boy jigé da ngay jigé fa ngay jagé fo dul jagé mutul nga fay jigé té do fa jak mané kuy roy royal mam jaara sax bako jaara roy ci nop bu ko amut jigéen joko yor du nop lu ndax fu mu dem ñu ne ko takoy jaaro kon ñu ngi lay ñaanal ñaan gi ma lay ñaanal yak sa rak yi yal na la dal te bu la dalé yal na fek nga tal ko te boko talé yal na ko Allah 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 Allah